एक हसीनो xale bu जमील góor bi नौजवान di लड़का taalibe ak Zeynaam la एक औरत के पास Zeynaam अकेडमी bi day पढ़ने jàngi के sëy bis लिए bu nekk जाता था। अकेडमी पढ़ाते पढ़ाते उस औरत को उस waaye ndaw si लड़के के jàngal bu साथ muy jàngal taalibe bi मोहब्बत हो गई। daa bànn जब si वो xale bi लड़का wala इस ba daa mujjee औरत के am पास cofeel si बैठा moom पढ़ रहा होता waaye bu तो ñëwee ये di jàng औरत rek उसे बड़ी अजीब ndaw अजीब si daal नजरों koy से xool façon xool bu nekk देखती। वो औरत उस लड़के की जवानी और उसके lu xale bi हसीनो nekk xale जमील bu góor चेहरे पर nekk jantal बहुत wala nekk ज्यादा coof daal फिदा थी, उसे moo ko yéemu बेपनाह daal wala baan मोहब्बत करती थी। waaw जब भी वो औरत उस लड़के को सबक पढ़ाती waaye buy तो jàngal xale bi rek बहाने बहाने उस waaye लड़के buy के tappale गालों léeg-léeg पर muy làmb हाथ yaram bi लगाती jàpp yaram bi और वो xale लड़का bu làmbee फौरन xale bi jël bi loxo bi tax अपने टीचर का हाथ पीछे कर jël देता। loxo वो Zeyna bi फिर delloo उसके ko nee na करीब होके बैठ जाती bu jógee si और ndaw si ñëw toog बहाने si wetam बहाने उसके जिस्म पर jël हाथ loxo yi लगाने की commencé teg si कोशिश yaramam करती। bi लेकिन वो waaye bu लड़का tegee rek xale bi इतनी wiccax हया loxo वाला bi था कि वो अपनी टीचर की ni ko तरफ bàyyi li ngay def बिल्कुल भी lii wérul माइल lii dëggu नहीं dëggul था और उसे कहता कि ये सब ठीक नहीं है। वो औरत waaye ndaw si अकेले day jaaxle day बैठकर toog bu kese सोचती jaaxle di कि xalaat आखिर मुझ में क्या man lan कमी moo है, manqué man mel ma la war मेरा a mel तालिबे xale bi इल्म मेरी bàyyiwu ko तरफ xel maanaam माइल क्यों नहीं yi होता। muy def yi xale bi मैं tax हर fekk si wu सूरत में उसके साथ moom अपनी daal daa ख्वाहिश bëgg a yëggale xel पूरी betam rek करना चाहती cofeelam हूँ। daal उस yegg si xel औरत rek ने la bëgg अपने नौजवान तालिबे इल्म के साथ कई मर्तबा waaye daal gëm na नाजेबा pexe bu nekk waaye daal xale bu हरकतें góor bi daal करने mooy की loolu कोशिश की, fekk si wu si लेकिन benn yoon वो तालिबे इल्म उस औरत की तरफ जरा भी waaye माइल xale bi bàyyiwu ko sax ना xel li mu हुआ। daw si def deel एक दिन जब वो waaye तालिबे bis bu ñëw इल्म am na bis उस औरत bu के ñëw पास toog पढ़ने के लिए आया तो इस bu ñëw औरत ndaw si ने daal dem tëj बाहर buntu bi वाले दरवाजे का ताला लगा def si दिया। kànnaar वो तालिबे इल्म ah xale bu góor लगे bi हुए gis lii ताले jaaxle को देखकर बहुत ज्यादा हैरान ah हुआ xale bu góor bi jaaxle कि na tey de आज मुझे इस औरत ah का ndaw कुछ si tey गलत इरादा normalul de लगता है। tey am जब na lu वो mu nar de औरत après ñëw toog अपने तालिबे इल्म के पास आकर après daal di बैठी ñëw toog तो इस नौजवान xale ने bu góor उस bi ne औरत ko से पूछा कि yow ताला क्यों लगाया da है, nga tëj buntu bi def खोलो si इसे। kànnaar उसने कहा कि muy नहीं, déedéet du ma ko आज tijjee मैंने wala nga tijji buntu bi ताला muy tey नहीं buntu खोलना। bi tijjee ko फिर वो औरत उस लड़के ah के ndaw si di करीब commencé होकर def ay affaire am बैठ गई yéen a ngi doon ngeen di और gis उसके कंधे jóge पर si हाथ रखा। loxo bi commencé teg di उसने raay झटका देकर उसका हाथ muy पीछे wiccaxaat हटा loxo bi दिया और अपनी टीचर से कहा après xale bu góor bi कि ne ko अगर आपने fekkee ऐसी हरकत yii boo ko दोबारा की bàyyiwul तो मैं आज damay के dem बाद sama yoon तुम्हारे te dootuma पास fi ñëwaat sax पढ़ने di jàngi si नहीं आऊँगा, मैं चला maa जाऊंगा। ngi dem वो yoon औरत जाकर dem après बाहर ndaw si jël वाले ko si buntu दरवाजे bi के पास ñëw taxaw di ko खड़ी xoolal हो kànnaar गई bi और कहने लगी कि तुम कभी भी ni यहाँ ko से yow fii mënoo बाहर fi génn नहीं जा fii सकते। mënoo fi génn अगर आज आपने waaye मेरी tey बात fekkee ना nangoo मानी defoo la तो li ma याद bëgg रखना मैं kon tey doo शोर génn daal di मचाऊंगी, yóoxu fi dajale waa लोगों koñ को dajale nit इकट्ठा ñi करूंगी ni nag mu doon géem a कि इस sàkku nag mu doon géem तालिबे a siif इल्म ने मेरी इज्जत पर waaw हाथ डाला है, तो जो मैं कहूँ maanaam daal li ma bëgg चुपचाप yëpp def वही ko li ma करो। bëgg daal defal li ma तो bëgg वो तालिबे xale bi इल्म commencé बहुत arrière ज्यादा डर गया après mu ragal और ndeysaan अपने commencé माथे jël पे loxo bi teg हाथ si रख jéem के bi commencé सोचने xalaat lan लगा la war a कि def अब क्या करूं। उसको एक après तरकीब am lu ñëw सूझी। si xelam bi उस तालिबे इल्म mu ने ne ko waa amul अपनी problème टीचर से कहा waaye léegi naa कि nangu ठीक nangu है, daal li nga आप def जो भी कहो मैं करने के लिए waaye तैयार dama हूँ, bëggoon dem si wanag bi rek मगर dem इससे dem si पहले toilette bi quoi मैं वॉशरूम जाना mu ne ko amul चाहता हूँ। problème demal उस औरत ने कहा कि ठीक है, waaw ñu dem आप demal si चले wanag जाओ। yi demal si toilette bi तो वो औरत हंसते हंसते कमरे की ndaw si तरफ kontaan आ daal di गई jubal si और वो déeg bi तालिबे ndeysaan इल्म di xaar waa वॉशरूम ji में चला गया। waa ji उस तालिबे इल्म ने पाखाना après और waa ji génn पेशाब jël ay करके gannaaw kër अपने चेहरे और diw si अपने yaram bi कपड़ों diw पर si bopp bi मल takkal लिया yére और gis nga इसी ko de हालत ay में gannaaw kër बाहर आ गया। जब उस औरत ने इस नौजवान après को ndaw si इस gis हालत में waa ji देखा rek wala तो Zeyna bi अपने नाक si पर taf bakkan हाथ रख कर कहने लगी yow da nga कि dof तुम बेवकूफ हो, yow da nga पागल rakkañ हो, yow lii di nga गधे dindi हो, ba de yow daal तुम्हारे baam nga rek दिमाग amul lu में ko भूसा wax भरा हुआ dof bi nga है, doon ये क्या हरकत की है तूने। mu wax daal di koy तो wane उसको doxal मारा génn kër और gi धक्का dàq देकर अपने घर से ay xale bu góor निकालने bi lii la लगी कि bëggoon जाओ दफा हो जाओ। उस mu ne ko लड़के acca ने acca génnal अपना génnal बैग yow dof la उठाया ndekete और उसके घर से निकल après गया mu dàq kër gi और xale bu góor वापस gi génn आते हुए अल्लाह पाक का शुक्र yow अदा xale bu किया góor bi कि tam या génn अल्लाह commencé तेरा sant borom शुक्र bi है ni तूने मुझे macha allah गुनाह करने sant से borom bi am बचा gërëm si लिया है। borom bi हदीस ni मुबारक yàlla में आता है कि sauvé na ko जिस si bàkkaar bu doon नौजवान def को किसी औरत ने दावत गुनाह waaye दी daal li wax ni और jigéen उस boo wootee नौजवान góor ने कहा कि मुझे अल्लाह का te dafa खौफ bëgg है lu mooy loo और sa वो borom गुनाह करने से बच गया, boo mënee am तो jéglu si ñaan कयामत si के borom bi दिन di जब jëlal कोई साया नहीं होगा
वो नौजवान अपने रब के ñu अर्श ngi के sant ठंडे borom साए में sant होगा। borom bu baax a तो baax di अल्लाह mucc पाक si से bàkkaar दुआ bi है mu कि ko अल्लाह doon पाक defloo तमाम नौजवानों को waaye daal nee na yàlla musal ऐसी ci lu mel ni xale हया góor yëpp अता फरमाए। सवाब की loolu नीयत से इस वीडियो को अपने waaw ngir तमाम partage दोस्तों vidéo bi तक enjoy ko affaire जरूर gars yi पहुंचाइए। jazakallahu xayr